asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci ajuma ji di leen ñaanal jumaa mubarak. tey nag dañ leen indil loo xam ne ñaare nit ñi bari na lañ koy sàkk ci ñun, mooy koo xam ne danga bari ay bor ba jaaxle ci wala ñu la ci fitnaal ci fay gi ba xamatoo nooy def. lu mel noonu nag delluwaat ci suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom lépp te moo sañ lépp te moom dong moo man lépp, diis ko sa bopp lu ci am solo la. bokk na ci tegtal yi nga xam ne am na ci solo lool ci wàllu woowu nga xam ne ñaare baax na ci koo xam ne daa bari ay bor ba mu njatt ko te amul lum ko fayee. dangay bàyyi ba xaaju guddi min 2 heures 3 heures ba nga xam ne lépp nee na tekk, lépp dal na, ndax waxtu woowu daa bokk ci waxtu yi nga xamee ne waxtu nangu ñaan la. bu ko defee nga jug jàpp ba sellal sa yéene, julli yaari rakka bu njëkk bi boo jàngee Fatiha teg ca alam nasara 40 yoon, boobu ñaareel ba nga teg ca Fatiha jàng isa jaa nasrullahi moom it 40 yoon. boo noppee nga toog def istighfar 100 yoon, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon. boo noppee nga sikar yaa huwa mooy junñu borom bi subhanahu wa taala, mooy junñu jëmmi borom bi subhanahu wa taala, muy tur wu am doole. yaa ngi koy wërde nag 1511 junni ak juróomi téeméer ak fukk ak benn. dangay jiital benn bi teg ca fukk ya teg ca juróomi téeméer yi teg soog caa teg junni ba. boo noppee def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga toog ñaan suñ borom nag moom mi nga xam ne moo man lépp moo sañ lépp te moom dong moo am lépp te ku làqu ci moom doo sooy, nga ñaan ko moom subhanahu wa taala mu fayal la bor boobu. bu ko defee nag bul ne def naa ko benn yoon rek gisuma dara bàyyi. ñaan mi ngi mel ne kuy rëbb, dangay rëbb ba keroog ngay jàpp rek, boo jàppee bàyyi. bu ko defee nag mën nga koy tullanti di ko defaat boo toogaatee 2 fan 3 fan def ko, wala su la neexee sax nga tegale ko 2 fan yoo xam ne guddi gu ne nga def ko. te ñaare bu nangoo rek suñ borom dana la ci wan ay màndarga benn na ci ay nelaw, wala boo amee ak seetlu tuut ci sa bopp rek da nga xam ne lii nga ñaan suñ borom nangu na ko. kon ñuy baaxee naa leen ko te lu am solo la. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.